17h moo jot passé de 51 minutes ba nga nuyoo sa mbokku mool yi ba pare et tout ça là vite fait. voilà ñu naan sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo ngi nekk liggéey ñu seetaan tey bi ci réew mi ndax nag njëkk traay sax léegi luxe la maanaam yaaboy bi loolu léegi ñëpp ràññee nañu ko constat boobu def nañu ko yaa si dama bëgg nga abal ma yéen kaay des médias bi. tribune def naa en attendant parce que defe naa yoruñu ko tey jii. damay bañ a taxaw si seen plateau bi waaw damay bañ ko ba CNG tegal ma noonu sans faute damay bañ ko ma CNG bu ma ci taxawee moom mooy loolu. travail mu ngoog dañu koy door ak yéen kaay groupe des médias je pense que gars yi jox nañ ma ko fii kon jëlaatal sa yëf am delloo ko ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias tribune dafa ñëw ci président Macky Sall ba nga xam ne dañu ko yóbbu ci haut commissariat ba nga xam ne nii bu Nations Unies bootaayu xeet yi foofu la ñu ko clamé ndax nag dañoo nemmeeku ne ay manifestation dañu ko fay woote fii ci réew mi mu daal di koy tere noonu loolee delte ginnaaw wàllum démocratie la fii ci réewum Sénégal donc nag ñoom ci boppam fës keneen ñu ko yóbbu ci haut commissariat bu Nations Unies ak droit de l'homme yéenekaay bi ba tey di tribune dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy concert de casserole gi taaxuraan national ga ñu woote wala tojal national gi ñu woote du sama ñu bëri noonu la ñu ko jàppee dëpp mbool gi ngoyaan national gi jàppale ne nag fu mu nekk nii les auteurs ou complices de bruit nee nañu nag tapage dañu koy tere maître Bamba Cissé gis nañu ko dikkaat na ci article ban la ci bu 88 xam nga lu mu tudd noonu nee nañu nag dañuy bañ tapage nocturne maanaam ku tànqal askan wi ay daan mën na cee am 20 000 ba ci benn weeru kaso waaye nag taaxuraan national gi jàppale ne kon nee nañu tey ji lañu ko fës kee amal yéenekaay bi dikk na ci keneen ku dikk ci yéenekaay groupe des médias muy Maïmouna Sissoko bu mouvement national des étudiants des enseignants républicains ñoom nag tontu nañu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko te diwaanu Casamance bët saalumu réew mi nee nañu xamuñu kan moo war a tëgg bool waaye nag waa Casamance waruñu see bokk ndax nag président Macky Sall daf leen beral loxo bëri na fi ay ministre ay ñu nga xam ne ay ndombal tànk la ñu yor ci gouvernement bi nga xam ne bari nañu lool ci diwaanu Casamance kon nag tey jii ñoom ci boppam dañu war a mën a dalal ki nga xam ne wala sax dara jaal ki nga xam ne mooy président Macky Sall waaye nag waruñu ko tëggal ay bool fekk si taaxuraan national bi ñoom nee nañu seen yoon nekku si moom Maïmouna bu mouvement national des enseignants républicains noonu la tonto Ousmane Sonko delloo naka ay boolam ak ay indéem ak ay li nga xam ne moom mooy ay poolam ñoom tëgguñu noonu nee nañu ñoom mouvement national des enseignants républicains tabaski 2022 njëgum xar yi fu mu nekk nii nag tiitaange la ci góorgóorlu yi sama saar gi nga xam ne ay góorgóorlu la ñu donc fu mu nekk nii ñoo xam ne ñaari xar moo leen war ñetti xar xam nga ne foofa na lu mat juróomi xar war na ko génne Yacine ñaata xar nga war a génne lu mu gàtt gàtt ñaar Birahim Touré ñaata xar yow ñeent waaw man war naa génn ñett yu nga xam ne nii ay xar la ñu ko war a génn waa Régie nag waxi noppi ay ho waxuma nag ay sax poobar waxuma ay xari kurkur waxuma yenn xar yi donc xar yi baax waxuma ay baali xam nga donc xar yi nag dafa tiital fu mu nekk góorgóorlu yi ndax njëkk yi dëgg neex yàlla cher na torop ku am tàpp sax jëlal waaw parce que am na xar yoo xam ne nii tamit ku ci am bu si nit mën a am na jël donc est-ce que tàpp tabaski na tàpp tabaski na kay tàpp tabaski na te puis tàpp dafay am doole dina njool day am doole donc ku am tàpp mën nga jël njëkki daal cher na fu mu nekk nii ñoom nag aliment bétail bi la ñuy wax ne moo tax njëkk yi cher fu mu nekk góorgóorlu yi bu ñu tëddee nelawatuñu ba yandoor ñu ñëw ci critique yéenekaay dafa ñëw ci verdict bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar tey jii en attendant muy bu Déthié Fall ak nag l'honorable député Mame Diarra Fam sunu yaay jooju nga xam ne fajar gu jot dafay nekk au rendez-vous xam naa fa mu nekk na sax mu ngi ñuy seetaan wax fa dëgg neex yàlla l'honorable député Mame Diarra Fam gaawal génne ndax sénégalais yi ñoom ñoo la bëgg alors critique yéenekaay yi daf si ñëw verdict au risque la ko tuddee waaye nag mandataire national bu Yewwi Askan Wi dafa yëkkati ay kaddu ci yéenekaay bi waaye Jatara ak ña mu ànd ak ñoom it nee na ñu faw nag loi bi ñu daal di koy appliquer ba mu sa Cheikh Bamba Dièye nee na nous avons rompu avec l'esprit consensuel de 92 yéenekaay bi critique dafa ñëw ci Guy Marius Sagna ma nga xam ne ma nga ca mag bu Ziguinchor fa la ñu ko tëral en attendant di xaar Yewwi lâche la donc la bête donc mooy taaxuraan national gi ñu woote wala sax tëggum bool national gi wala tojal national gi nga xam ne moom la ñu woote ndax nee nañu président Macky Sall la ñu bëgg tojal donc yéenekaay bi dikk na ci yéenekaay bi également ñëw na ci kàddu ya nga xam ne laas fa la gën a fësee ak nag Aminata Tall
nekkoon fi conseil économique social et environnemental moo ko jiite woon waaye nag moom kàddu yow mu yëkkati woon doon joxoñ baaraam président Macky Sall fës kee ne takk ndiggam defanteex moom am na ñeneen ñu takk seen digg fës kee ne defanteex moom di ay jeeg ni ay morom kooku bokk na ca Mariam Badiane nee na nag Aminata Tall bi yeboo nag wax fa dëgg neex yàlla yemal ci kuddi ñu roof la ci gayet li ñu xam ñu nit bari na boo waxee it ñun mën nañu wax donc nag il faut savoir raison garder loolu nag moom la Mariam Badiane wax waaye les femmes cadres de l'APR nee nañu chantage bi ngay def nii du dox Aminata Tall bu fekkee mu nekk nii la nga doon dund te mu neex moom nga namm dañu wax dëgg rek jaare ko feneen waaye nag sa chantage bi bu yeboo nga xam ne du fi dem tapage nocturne ak pollution sonore bi nga xam ne moom la ñu doon wax sànq nii maître Bamba Cissé dikkaat na ci infraction pénale ba nga xam ne moo ci mën a fekk ña koy woote gannaaw la jàppale ne l'exclusif dafa ñëw ci attaque contre le président Macky Sall Aminata Tall nag gannaaw ba mu lancé ay missilam moom it jot na ay roquettes donc boo sànnee kurpeñ jotaat na yeneen kurpeñ le député du peuple ci loo ne yëre bi nga sol nii tarkaal ku ñaw lii bii ku ko ñaw Babacar Babacar def na lu rafet waay bii moom après dama koy abal ma tabaskee ko rek. bii ma dul tabaski. ni muy dugg seeg bonde bi. bonde bi jël na 100 milliards. yëfi saa sumaan. yëfi gu nekk 18 ans. Kër Song. Kër Song yëfi gu nekk Kër Song. yow ziar na baax waay. ñu ngi lay ziare laaj. ñu ngi ziar maam. alors l'exécutif dafa ñëw ci Cheikh Tidiane Ba ma nga xam ne fu mu nekk nii académie digitale le promettre ndawi Médina ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di l'évidence dafa ñëw comment Sonko compte jouer sur les nerfs de Macky Sall moo nag tëgg bool bi nga xam ne li ñu si jublu moo di tànqal président Macky Sall daal di koy tojal nag l'évidence foofu la génne dikk na ci également femmes yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne nee nañu bu kenn tànqal nit ñi ci guddi gi nañu may nit ñi jàmm yéenekaay boobu foofu la génne ñu jàll ci les germes de scission enquête ci coalition Wallu gis nañu kon nag dafa mel ni xeex bi ñaari xeex la wala ñaari façon la ñu koy xeexee déggoo ñu si ay kàddu waa Wallu ñoom dañoo gis ne nag xeex bi wax fa dëgg neex yàlla booloo ko ca waroon am xàccindoo dóorandoo gi kenn gisagu ko ci ba noppi Mamadou Lamine Thiam mandataire national bu Wallu nee na nag am réew kenn du ko foxatee noonu nenn rek la ñu mën a soppee ka nekkoon ci kaw maanaam dem élection ak carte électeurs yi benn arme moo valable mu di carte électeurs yi kon nag nañu xoolaat bu baax lii nga xam ne moom mooy doxalin gi yéen kaay bi dikk na si waaye Y'en a marre nag ñu ngi daan xaafu manifestation bu 29 juin bi bu fekkee nag dañu ko tere ñoom nee nañ daañu wàcc ñoom it ci mbedd mi Y'en a marre gëwoon noppi nañu ngir dikkaat Aminata Tall am na renfort bu baax nag ndax ba mu yëkkatee ay kàddoom ba am ñu dal ci kawam Mankeur Ndiaye moom dafa fekk si Aminata Tall ne ko wax nga dëgg loo wax rek ci président Macky Sall mi bàyyi nga ci lu bari. du des na. waaw mais loo nee na ko loo wax ci président Macky Sall bàyyi nga ci lu bari Direct News ñëw également ci Guy Marius Sagna ba nga xam ne mandat de dépôt la ñu ko jox moom it ñu war ko àtte ci ay bés bi ñu dëgmal donc bés yéene kaay dafa ñëw ci vent de révolte bi nga xam ne dañu ko nemmeeku Aminata Tall tiré na ci président Macky Sall Mankeur Ndiaye daal di koy dikkee renfort mu may nag nee nañu am na ku nekk palais koo xam ne nii kenn identifié gu ko moom mooy yónnee benn lettre anonymat Guy Marius Sagna sous mandat de dépôt alerte yéene kaay dafa ñëw ci Y'en a marre ba nga xam ne ñu ngay dànxaafu nee nañu nag bu fekkee kenn autorisé wul manifestation bi ñoom ci boppam dinañu bokk ci xeex bi kenn du leen ci yóbbaale du ñu ci nekk ay calendrier dañuy ñëw rek bokk ci xeex bi ñu Habib Niang nag ñëw na ci concert bu casserole bi nga xam ne dañu ko Ousmane Sonko moom la wootee taaxuraan national gi wala ngoyaan national gi wala tojal national gi président Ousmane Sonko loolu la woote Habib Niang nee na nag malédiction la ci nawet bi ñu toll ngay tëgg ay bool parce que Ousmane Sonko war naa xam ne malédiction gën a màgg lu ni mel donc na ci bàyyi xel moom moo ko xamle ñu jeexalee parce que 8h02 mën nañ dem ci Odia dafa ñëw ci pension ba nga xam ne nii Aminata Tall moom moo ubbi kantinam jaay na ba noppi fës kee ne nag raxas ay boolam nag moom xam naa mooy bool yi ñu war a tëgg moom nee na du tëgg benn bool dafa mel ni fukki bool ak juróom-ñaar la teg fës kee ne koo raxas fës kee ne tëgg ci guddi gi 20h waaye nag Aminata Touré mi ngi jàkkaarloo moom nekk nag dëkkab dóore fa yoo koy tas fii loo fi tëgg ma tëgg lu ko raw yow boo tëggee ay bool ma tëgg leneen kii nee na moom bu tëggee rek moo Aminata Touré président Macky Sall fatt nay noppam nag ndaxte bëggul ko tànqal ndaamal Kajoor ma nga ca wet ga moom nee na du fekk fu ñu tëggee ay bool teel
wan ginnaaw kii di Aminata Tall ndax nag fàtte ne conseil économique social environnemental bi fu mu nekk nii daamal kañ boo ko téye kon nag Yacine. très bien 8h03 waa Sénico nee nañ amal nañu ay xara ñoom Mohamed Dia Seynou ak ñoom Rachid Ba donc. waa Sénico nee nañu amal nañu ay xoo. ay xoo waa Sénico. dañuy may xoo. waa Sénico nag. dañuy may xoo ñun waa matinal. donc ñun ñoo ngi xaar. très bien suñuy xoo. bu yàggee ñu am gétt de. choix bu baax. non boobu baax na. député yi ma portable boobu. waaw boobu may borom. Sénico Ablaye Dia. Ablaye Dia mu baax mi def kii lecture de concours diine ji tous les ans donc période weeru koor. mu nekk initiative bu baax a baax. macha allah ñu leen di nuyu ñoom ñëpp. aywa ñu jàll ci xibaar yi Mamadou Fofana ba suba ak jàmm incha allah dégg nga. député génn alhamdulilah député yi ñu jàppoon yi génn nañu de source sûre ah. député passeport diplomatique. passeport diplomatique ñoom ñoo génn d'accord aywa nañ jàll ci xibaar yi. ajala dëgg la fa. li ma wax nii kay dégg ngeen ko. Zik FM seen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum examen CFEE yi tey ci Sénégal. c'est que maa bëgg li ñu wax di feeñ ci kaw quoi lu toll ci ñaar fukki junni élèves ci Dakar 7634 ci Parcelles Assainies ki jiite njàng ma dina dellu soit dalal xel yi ci matuwaay bi nga xam ne jël nañ ko foofee ci parcelle lu may loolu itam des na leen àtte tey jii Mame Diarra Fam Déthié Fall ñoom ñaar ñëpp ay député lañu dañ leen tuumaal ni dañoo bokk ci ay manifestations en tout cas libéraux yi kenn du des daañu dem def mobilisation ci tribunal bu Dakar ngir demander libération bu Mame Diarra Fam. Casamance njabootu Idrissa Goudiaby mi deewoon ci manifestation Yewwi Askan Wi dañoo déggee ci presse bi ñu ni autopsie bi la mu wane mooy beneen ngànnaay ko rey bu bokkut ak bal ñoom nag dañoo jaaxle ndax ñu ngi toog di nekk ay résultats foofu dégg ko ci presse bi en tout cas dànkaafu nañu kilifa yi. Tabaski gaa ngi dëgmal si des na dem ci ay bérébu jaayukaayu xuo ci Sénégal waaye njëgi moom taxu ko yomb benn yoona dëggantaan xar mënta yomb nag sport nañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub yéen kay Mantulaay ci bu ndoy from fàcce gi Mame